adduna bi te seen xam-xam màcc ci weer nga xam ne adduna bi ñoo ci gën a ràññeeku di jàngale weer si université yi gën a kawe ñoo dajaloo ñu ne weer bi pour gis ko réewu arab yi benn réew mënu ko cee gis te du Makka du Iran du Égypte du Turquie du beneen réew mboolem réew yi ñoo dajaloo rek congrès boobu Turquie lañ ko defee woon am na benn astronome bu jóge Arabie Saoudite ñu koy wax Oustaz Adil Khadi moom ci boppam keroog jël na fa kàddu mu ne léeg-léeg Arabie Saoudite dañuy def njumte yu bari ci weer bi te loolu xel mën na ko nangu wax na ko léegi 2013 wari nañu waaye kafaar nañ fayaat benn bés kon weer bi nañ koy jël ak responsabilité bu ko defee yàlla mën nañu suturaal woor nañ ba noppi yàlla nañ ko teewe at yu bëree bëri amin imam weer bii woor nañ ci juróomi aljuma waaw waxoon nga ma ko dafa mel ni alxamis lañu umoon woor nañ juróomi aljuma loolu li koy waral dafa bari lool jotaay bi du ko àttan waaye ñaare weeru koor bu tàmbalee ci aljuma wala tàmbalee ci bés teg aljuma faaw rek ñu woor juróomi aljuma comme weer bi ñu nekkoon te 30 jours la waaye juróomi aljuma moo nekkoon ci biir mbiru yàlla yéeme na te loolu chaque ñaar fukki at ci lay am amoon na 2003 amaan na ren jii di 2023 par ñaar fukki at ba ñaar fukki at ci lay am bi ci des at yii di ñëw dinañ woor weeru koor ñaari yoon ci benn at bi ci at yii di ñëw du yàgg dara dinañ woor weeru koor bi ñaari yoon ci benn at dinañ ko woor décembre dellu ñu wooraat ko wara ñu woor ko janvier dellu siwaat ñu wooraat ko ci benn at bi li koy waral nag ba dafay fekk jant bi ak weer bi dañuy bokk benn ligne bu ñuy jaar bu ko defee weer bi doxaayam dafay yeex jant bi daf koy rawe fukki fan ak benn loolu dinay dal nit ku précoce weer bi day précoce nit dina judd balaa màgg majeur am sikkim bu dee jigéen majeuragul gis règle am na de wallaay dëgg la loolu nag mooy dal weer bi day précoce li koy waral nag buy dajeeg jant bi comme jant bi daf ko ëpp fuuf te ñooy daje ci benn ligne dafay mel tali boo xam ne benn voie la am ñaari oto war ci daje nga gis benn oto bi faaw rek mu wàccee ay pneu beneen bi wàccee pneu gis nga tremblement de terre yi ngay gis ci àdduna bi loolu bokk na ci li ëpp ci li koy waral ndax jamono boobu weer bi suy dox fi muy tiim ci àdduna bi dafay def jaazibiya day def attraction ci suuf si loolu amoon na Espagne ci 99 amoon na Taïwan 2003 amaan na Turquie barki démb rek yàggul dara macha allah te loolu dinay dox ba dina egg si Afrique moo tax imaam nee na mu ne
planète bii ñuy wax Utaarid mooy wër jant bi ñetti yoon ba ñeenti yoon ci at bu nekk moom buy génn nag pour delluwaat foofu dafay def effet ci suuf si moo tax ngay gis ngelaw li ak yenn yëngu-yëngu yi ci ñuy dox ci baatin sax bis yooyu am na luñ ciy aaye ay takk sëyëg ay tukkeeg yu mel noonu parce que day doon bés yu diis gis nga Utaarid boobu imaam wax depuis àllarba bi weesu jàpp alxames surtout ci alxames ji ci lay génn te ba tey génnagul lépp fii ak 2 semaines ci lay génn ba pare ci 2 semaines yooyu nag jant bi ak weer bi dañuy croisé wante moo tax bu ñu ñëwee ba 2 semaines weer bi dina mel ne luñ jàpp te fekk jàppuñu ko waaye jant bi dafa muur ba nit du ko mën a gis loolu moo daloon jant bi jeudi bi dafa mel ne dañoo jàppoon weer bi jant bi dafa mel nañ ko jàppoon ci ay simili yu néew bu demaat parce que romb Utaarid diggante jant bi ak suuf si moo créé bruit bu bari planète boobu nee na mënoo koo xàmme ak weer bi moog weer bi dañoo nuroo képp te moo ëpp weer bi mi ngi nekk ci ñaareelu asamaan weer bi moo nekk ci premier asamaan Utaarid nekk ci ñaareelu asamaan mooy planète bi ñuy wax Mercure te boobu moo gën a ndaw ci planète yi yooyu noonu nag mooy waral xew-xew yu bari ci àdduna bi kon su ko defee bu ñuy def ñu teg ko ci xam-xam waaye ñu ànd kook islaam bañ a topp riirandoo bi bari waa na nit kuy wax fekk li muy wax xamu ci dara ay dégg-dégg rek la ci am weer dañu koy jàng dañu koy xam li yàlla di wax ne wal qamara qaddarnaahu manazila xatta aada kal urjuunil xadiim loolu moo daloon weer wi keroog ci alxamis ji ndaxte weer wi dafa am ay kër day jóge ci kër gi dem ci beneen kër jóge ci kër gi dem ci beneen kër keroog ci urjuunil xadiim fa la nekkoon macha allah moom la ñuy wax muxaat gis nga manzilatul muxaat weer bi su fa tolloo bët mënu koo gis ndaxte kër googu weer bi su fa duggee dafa lëndëm naka la fay duggee kër googu lëndëm Utaarid ñëw kon nañu ànd ak suñuy xel nañu ànd ak suñu sago bañ a yàq suñuy jaamu yàlla yàlla na yàlla defal ñu dégg ak topp yàlla na yàlla sàmm nu sàmmaale njaboot gi yokku xéewal gi yokku man-man gi yàlla nañ ko teew at yu bari bi jaahi nabinal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ñi fi nekkoon amin ya rabbal alamin amin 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 آمين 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 آمين
jëf. Allahu akbar. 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 صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلا ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبسوا إلا عشية أو ضحاها الله أكبر الله أكبر. سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يأتيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر أما بنعمة ربك فحدث الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام. nangul mboolem jullit yàlla jéggal ñu jéggal mboolem jullit yàlla yërëmal ñu suñu way daw yi buñ noppee jàngaat Faatiha fukki Lixlaas boo nekk bismillahi rahmaani rahim sara koy dawle yi ñaan yàlla mu def jàmm ci réew mi def ko ci àdduna bi def ko ci tabarakallahu Sénégal def ko ci Luli def ko ci Malikun def ko fépp tabarakallahu yàlla mën na ko yomb na ko yàlla ñu ci yàlla defal bi jaay rasul sallallahu alayhi wa sallam yàlla bu mu lekk suñ mu ñanteelu koor yàlla bu mu lekk defal ko mbooleem imma yi defal ko mbooleem waa Luli defal ko mbooleem tabarakallahu ñi ñëw ak ñi ñëwul macha allahu taala. فرض علينا الصوم في رمضان للنيل رضا ورضوان من الله الملك الضيان تحذيبا للنفوس وصحة للأبدان وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له
رب السماوات والأكوان وأشهد أن سيدنا ونبينا وإمامنا وقدوتنا وعزيمنا وصحبته من خلقه وخليله بعثه الله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله وكفى بالله شهيدا ثم أما بعد فاتقوا الله يا عباد الله واعلموا النعمة التي أنتم عليها إنه الخيرات والبركات وبه وقت تنزل رحمات من رب السماوات والأرض عباد الله إن الإسلام هو الدين الوحيد الذي عني عناية فائقة بدعوة إلى السلام فالسلام هو الأصل الذي يجب أن يسود العلاقات بين الناس فالله سبحانه وتعالى إنما خلق البشر لم يخلقهم ليتعادوا أو يتباغضوا أو يتناهروا أو يستعبد بعضهم بعضا وإنما خلقهم ليتعارفوا ويتعاونوا ويؤلفوا ويوحدوه بالعبادة وحرم الله الاعتداء على المسلم وعلى غير المسلم وأكد أئمة الإسلام أن السلام هو هدف الإسلام وغايته في الأرض وقال الله تبارك وتعالى فالله يدعو إلى دار السلام تعالى mi nga xam ne moom moo ñu wërsëgal ngëm yàlla mbokk yi doom aadama ci ngëm yàlla rek la mën a jaar ba texe diggante ak boroomam ngëm yàlla moo tax ñuy woor moo tax ñuy julli waaye moo tax ñuy génne azaka ak aj Makka ngëm yàlla boobu nag moo tax boo wéetee nga sóoraale ne yàlla am na sóoraale ne bés di nga ñëw dugg bàmmeel yàlla laaj la sóoraale ëllëg bés penc dina taxaw di nga nekkoon di ko jëf yàlla subhaanahu wa taala laaj la ko ngëm yàlla boobu ngay amee nag mooy tax nga sax ci lu baax loolu nag ku ko yàlla defal na la xéewal bu mag a mag a mag kon ñu dellu santaat yàlla ci ngëm bi ñu defal waaye yàlla defalaat ñu xéewal bu mag a mag muy weeru koor mbokk yi koor dafa nekk weer boo xam ne weer bu am solo la bu bari ngëneel la weeru yërmande la weeru barke la bu ñu xamoon lu koor làmboo yépp ak lu mu métti métti ñun ñëpp dañuy bëgg sax at bi yëpp doon weeru koor kon koor googu bu ñu ko yàlla wërsëgalee nañ ko sante yàlla subhaanahu wa taala mbokk yi yàlla day defal na ay bés yoo xam ne bés yooyu sante yàlla la muy bésu ay bésu yërmande ay bésu xéewal ay bésu barke bés yooyu mu defal ko jullit ñi bésu tey bi ci la bokk lu mel ni weeru koor ci la bokk lu mel ni bésu arafa ci la bokk bésu tabaski ak yeneen bés yu mel ni bés yooyu muy doon bés yoo xam ne man nga ci amee tiyaaba boo xam ne doo ko amee ci beneen bis man nga ci amee barki ak yërmande boo xam ne doo ko am ci beneen bis parce que bés yooyu kat yàlla subhaanahu wa taala def leen jox dayo bu mag a mag muy bés yoo xam ne ay bis la yoo xam ne jullit daf koy war di puukareew waaye bu ci yegsee nag def ci war di góorgóorlu pour bu baax mbokk yi maa ngi dénk sama bopp di leen dénk ragal yàlla xam ne doomu aadama de ragal yàlla rek moom mooy tax mu mën a jàll diggante mag boroomam nit ki pour mu mujj foofu lu muy def mu teg ko ci njub ak ragal yàlla lépp lu muy def foog mu sóoraale ci boroomam ñu xam ne yàlla subhaanahu wa taala moo ne day képp koo xam ne yaa ngi koy bàyyi xel yàlla du ñaawal sa mujj mukk mbokk yi mboolem diine yi fi mos a jaar wala ay ONG wala ay organisme wala lu mu mën a doon ñoom ak liñ doon def lu baax ak lu ñu mënoon toppatoo l'islam def leen raw fuuf ci bëgg jàmm l'islam dafay toppatoo jàmm bëggee ko di ci dox anam boo xam ne amul benn diine wala benn organisme bu mos a taxaw ci kaw suuf bu mën a toppatoowee noonu jàmm parce que l'islam mooy benn diine boo xam ne teg na ay règles yoo xam ne buñ ci jaaree ñun ñëpp dinañ nekk ci jàmm moo tax jàmm boobu mooy cës
cëslaay bi nga xam ne mooy tax doomu aadama yi nekk ci jàmm mooy cëslaay bi nga xam ne mooy tax suñu relation yi nekk suñuy diggante relation yooyu nekk yoo xam ne dina mën a dëgër ba pare dina mën a continuer parce que yàlla subhaanahu wa taala bi muy bind nit yàlla bindul nit ñi pour ñuy noonoo waaye yàlla bindul nit ñi pour ñuy bañante waaye yàlla bindul nit ñi pour ku ne nga jàppee sa moroom jaam di ko toroxal waaye yàlla lan moo tax mu bind nit ñi def leen bind ngir ñu xamante waaye dimbalante seen biir waaye ñu góorlu ba fexe di ko jaamu tey sellal jaamu bi mbokk yi mboolem borom xam-xam yi lislaam yi dañoo dëppoo ne lislaam li tax mu wàcc ci kaw suuf objectif bi gën a rëy bi tax lislaam wàcc mooy jàmm mbokk yi jàmm lu nit di soxla ci àdduna lu ci gën a kawe jàmm la lu nit di soxla biir bàmmeel li ci gën a kawe jàmm la li nit di soxla ëllëg yowmal qiyaam li ci gën a kawe jàmm la jàmm boobu nga xam ne nag nit ki def koo soxla bëggal ko boppam waaye ngele ni mu ko bëggalee boppam bu mu ko fexe xañ ko ay moroomam ci kaw dëgg nit bu duggee bàmmeel li muy gën a soxla pour yàlla defal ko jàmm foofu kon jàmm boobu nag nga xam ne dafa am solo ci dundu doomu aadama bi jàmm boobu da ngay fexe ni nga ko bëggalee sa bopp ngay dox di wax ci li koy def lii tax sa nawle yi am ko ci biir pénc bi moo tax yàlla subhaanahu wa taala sax aljanna daaru salaam la ko tudde muy këru jàmm kon jàmm boobu dafa am solo moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na jullit daal mooy koo xam ne dafay fexe ba du lor moroomu jullitam wala keneen ku dul sax jullit ci làmmiñam wala ci loxoom moo tax lislaam araamal kuy jalgati ci jullit ak ci keneen ku dul jullit nit waroo jalgati ci nit feek moom tooñu la bu la tooñee sax war nga am yemukaay foo xam ne foofu la lislaam may pour nga yem foofu kon nag ku ñu tooñul waroo jóg rek jalgati ci nit moo xam wax ko wax bu ñaaw wala jëf ko jëf ju ñaaw mbokk yi jàmm am na solo waaye jàmm lu mu am solo dafa am fu muy tegu jàmm fu muy tegu mooy ci dëgg ak maandu ak yemale loolu mooy tax jàmm mën a sax mbokk yi képp koo xam ne yor nga kër yore woo ko dëggu yore woo ko maandu yore woo ko yemale say biir njaboot pour kër googu am jàmm dina jafe képp ku yor dëkk te yore woo ko mandute ak dëggu ak yemale kooku pour dëkk boobu am jàmm dina jafe rawatina ku yor réew yore woo ko dëgg yore woo ko mandute yore woo ko yemale pour foofu jàmm sax fa day jafe kon bu ñu bëggee jàmm sax ci ñun nañu nekk ñoo xam ne dañuy dëggu ci suñuy wax suñuy jëf waaye yemale man nga yor njaboot yàlla moo xam ku nekk ci sa xol nga gën koo bëgg waaye fexeel li la lislaam sant nga yemale ñépp fexeel looy def nga dëggu seen biir loolu mooy tax sa njaboot yooyu duñ la bañ mooy tax ñoom jàmm am seen biir waaye mooy taxit yow ñoom ñu may la jàmm mbokk yi Aboubacar Sadiq radiyallahu anhu moo nekkoon premier xalifa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam génnee àdduna mu bëri ñu murtad ci jullit ñi lànk ne dootuñu doon ay jullit dañuy génn ci lislaam lànk ne dootuñu génne azaka waaye Aboubacar jéem a négocier ak ñoom ñu bañ waaye li ko lislaam sant mooy mu jàmmaarloo ñoom ba ñu mën a delsiwaat ci diine waaye Aboubacar bi mu waajalee armée bu mag lan la leen wax da leen ne yéen a ngi dem pour xeex ak ñi nga xam ne dañoo murtad waaye bu ngeen yeggee ci dëkk yooyu bu leen rey mag bu leen toroxal xale bu leen rey jigéen waaye bu leen dagg garab boo xam ne nit ñi dañ koy soxla bu leen rendi jur pour ngeen jëppi waa dëkk bi bu leen rendi jur yi pour jëppi leen bu leen def benn acte boo xam ne acte violence la loo xam ne lu ñaaw la waaye kooku dem na bay yebal armée mais ci ay actam jàmm la posé parce que loolu ku ko def ci dëkk rek kooku jàmm nga fa bëgg te loolu taxul na Aboubacar réussir ba ñu bëri delsiwaat dugg ci lislaam mbokk yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu demee Madinatul Munawwara lan la fa njëkk a def dafa fexe ba li mu njëkk a réussir mooy dafa fexe ba implanté jàmm ci diggante jullit ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom muy muhaajiroon yi ak ñi mu fekk Madina muy waa ansaar nekk ñoo xam ne bokkuñu dara bokkuñu ay culture xamante wuñ
waaye yonent bi dafa fexe ba ku ne mu ne kii mooy sa mbokk ku ne mu def ko muy mbokk moroomam ñooñu di jëflante miinante waaye dem ba jàmm sax seen diggante loolu mooy jiitu ay nit balaa ngeen di seq lu xóot li njëkk mooy li ngeen di seq mooy jàmm loolu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam réussir biir Medina réussir bu mag mbokk yi benn saxaaba ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dama bëgg nga digal ma loo xam ne su ma ko defee sama lislaam dina rafet yonent bi ne ko pour sa lislaam rafet na nga fexe ba nga may nit ñëpp jàmm na nga fexe ba di jëfee jàmm waaye lu la yàlla dénk ci moo am na nga koy bokk ak nit ñi waaye na ngay joxe ñam mbokk yi loolu jàngale bu rëy la yonent bi mënoon na ko ne del julli lu bëri del woor lu bëri del def leneen waaye xoolal fi mu ko delloo mooy li ma wax léegi kon jàmm moom rek mooy loo xam ne moom mooy sax ci àdduna fitna amul solo nit fitna bu mu mën a yëkkati ci jàmm rek lay mujjee parce que fitna jigul ki koy yëkkati jigul ñi ko ciy jàppale kon yàlla nañ yàlla defal jàmm ci suñu bopp yàlla defal ñu ko suñu kër yi yàlla defal ñu ko ci suñu njaboot waaye yàlla defal ñu ko ci mbooleem adduna bi réew bi yàlla na fi yàlla saxal jàmm fi ñuy daanele mooy ci mbiru weer bi ñun dey mosuñu sax bëgg di wax ci wàllu weer mosuñ koo bëgg waaye léeg-léeg mu am loo ci leeral du yàq dara li ñuy wax nag du wax sax pour dingat kenn ñi wari démb ak ñi wari tey ñëpp a yem ku ne tiyaaba nga bëgg ku ne lu baax nga bëgg kon yàlla na yàlla nangul ñëpp ñi wari démb yàlla na yàlla nangul leen ñi wari tey yàlla na yàlla nangul leen waaye mbokk yi mbiru weer dafa sew jarul xuloo jarul wax bu ñaaw wax naa ko léegi wari naa forcé ku woor amoo koor loolu du diine wóoruma ku woor amoo diine loolu du diine dama woor kon ñëpp dañoo war a woor loolu du diine mbokk yi diine dañ koy teg ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye teg ko ci xam-xam weer mbiru xam-xam la bésu àllarba keroog ci fajar ci njël weer bi ci la juddu waaye bésu fajaru alxames laa bëgg wax fajaru àllarba ci 4 heures du matin laa bëgg wax ci la weer bi juddu waaye lislaam du nattee weer ci bés bi mu juddoo daa am lu ñuy wax weer am lu ñuy wax falak bu juddoo bés bu mu juddoo lislaam day natt ci bés boobu lay commencé mais bu dee weer bu juddoo pour bët mën ko gis foo mu am ay waxtu yu bëri lu mu néew dina mat fukki waxtu ak juróom mbokk yi dafa am benn planète bu ñuy wax planète Mercure arab di ko wax Utaari planète boobu mooy planète bu gën a jege jant bi planète boobu day wër suuf si day wër jant bi ñetti yoon ba ñeenti yoon ci at dina ko wër ci at planète boobu mooy planète bi gën a niroog weer bi mënoo ko ràññee ak weer bi moom dafa nekkoon di wër jant bi ba keroog àllarba jàpp alxames ci la doon génni nag keroog bi ñuy séentu alxames boobu ci la doon génni pour delluwaat bi muy génni nag fekk weer bi moom it mu ngi nekk diggante jant bi ak suuf si planète boobu bi muy génn moom it mu nekk diggante jant bi ak suuf si te planète boobu boo ko xaajoon ñetti xaaj weer bi mu ngi tolloog benn xaaj bi dafa ëpp weer bi fuuf moom dafa muur weer bi moo tax pour gis loolu ne weer la parce que loolu mënoo ko xàmme ak weer bi loolu moo tax mu muur jant bi mu mel ni dafa nuage loolu moo ñu daloon keroog alxames waaye moo ñu dalaat démb nuage yooyu nag loolu amoon na ci 2013 makkatal mukarram 2013 loolu lañ gisoon ñoom sax beneen bi gën a mag lañ gisoon muy bu ñuy wax Zuhal mooy Saturne boobu lañ gisoon ñu joxe ndigal ñu ne weer bi feeñ na nañ dog ñu dog waaye Makka 2013 dem nañ ba ci digg bi ñu xam ne li ñu gisoon ndike du weer loolu planète Saturne la moom la ñuy wax Zuhal te planète boobu bokk na ci yi gën a rëy planète Mercure bi nag ci yu gën a tuuti ci la bokk mu ngi nekk ci ñaareelu asamaan day def tuuru jant bi waaye keroog dafa def tuuru jant bi bay dellu keroog ni mu muuree weer bi dafa mel ni ñaari oto yuy daw ci benn yoon boo xam ne amul tëli benn oto bi di double beneen oto bi te ëpp ko fuuf poussière bi jóg
poussière boobu ni muy jógee loolu moo tax mu muur weer bi nuages yi nekk ci jant ci kaw jaww bi ba pour gis ci weer pour gis ko dina jafe. ñi ko gis li ñu utiliser mooy benn appareil bu ñuy wax LCCT. appareil boobu même sa téléphone boo ko yoree mën nga ko branché ci internet bi def la koy xëccal ba nga mën koo gis mbokk yi loolu xam-xam la waaye est ce que njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soo moo la yàlla wax li ru'yati yi wa aftiru li ru'yati yi woor leen ci ngeen ko gisee ngeen woore bu ngeen ko gisee bu fekkoon appareil boobu doy na rek man nga bañ a séentooti weer toog sa biir nekk di xoole appareil boobu waxuma nag télescope dafa mel ni nit ku myope bugg a liir dara mu ab jël ay weeru myope sol ko pour mën a liir télescope noonu la mel ci weer bi da nga koy utiliser pour mën a gis weer bi foo xam ne sa bët yeggu fa waaye appareil bii nag l'islam nanguwu ko te du ko mos a nangu ngeen baal ñu àq dafa am lu ñu doon leeral rek waaye yàlla na yàlla nangul ñëpp allahumma la tukilna ila anfusina tarfata aynin wala aqala min zalika wa ila la tasiru umur allahumma al ijtimana hada ijtimaan marhuman wa tafarruqana ba'dahu tawfiqan ma'suran maghfuran wala taj'al fina wala minna wala ma'ana saqin wala mahruman wala tasdana bi aafira ila khayrika wala tahrimna sa'atu rizqika bi judika wa karamika ya akramal akramin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun da'iman wa salamun fid dunya wal akhirah wa salamun alayna wa alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. si sunu diggante ak sunu borom li mu doon wax léegi adduna jàmm rek moo fi xew te moo fi xaj te moo fi mën a am ku woote lu dul jàmm nag mën na laa bañ a jik kon nanu fexe ñu jàmmoo sunu biir ñi féete mag ñu jox leen cër jox leen seen wàccuwaay mag ñi yërëm ndaw ñi yëg leen jox leen seen wàccuwaay ñu góorgóorlu sunu diggante xam ne àdduna bii yàggul de lépp lu la mën a jaral nga yàqoog nit wala nga def naka su dul noonu bés day ñëw danga koy rëccu de kon yàlla na nu yàlla dimbali ñu góorgóorlu moytu tooñ imaam nee na tooñ de dina gàllankoor nit fii ci àdduna dina gàllankoor nit ci bàmmeel dina gàllankoor nit ëllëg yowmal xiyaam ndaxte tooñ li tax mu doy waar aji tooñ gi bu ko tuubul mujj gu ñaaw lay am bu ko nit ñi gisul foog yàlla nattoo ko loo xam ne dina ni ngéej loolu dañ ci moom te tooñkat lépp lu mu def doomu jàmbur yàlla dina ko nattoo ay doom waliyaas billah te njaboot gi defuñu dara kon nan defaraat suñu bopp góorgóorlu suñu biir di wax lu baax di def lu baax nit bu faatoo ba nu suul ko boo demee di ko ziyaare ji boo ko jubee lu tolloog 4 fukki mètre daf lay dégg di yëg sa xet boo yegsee si moom boo waxee da koy dégg am na fooy taxaw daf lay gis waaye loolu yàlla daf koy xañ tooñkat yi tooñkat boo koy ziyaare ci bàmmeelam du dégg dara bàmmeel bi dafay lëndëm dafay xat az zulmu zulumaatun yawmal qiyaamati du la gis mukk te booy wax day mel ne waxu picc yi sab du ci xam dara te loolu mat naa moytu mbokk yi kon tooñ baaxul de ëllëg yawmal qiyaamati tooñkat bi mën naa indaale julli gu wér loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax dina am ku ñëw indi julli gu rafet koor gu rafet aj màkka gu rafet azaka bu rafet léppam mat bu demee ba war a jéggi siraat yàlla ni malaayika yi waxifuuhum innahum mas'uluun
nañ taxaw daa am lu ñu leen war a auditer parce que am na tooñ yu ñu doon tooñ ci àdduna yoreel ay àq te loolu faaw ñu lijjanti ko ñu commencé kii ñëw ne defoon na ma nangam waxoon na ma nangam def na nangam jël na sama nangam yàlla ci maaruteem muy jël sa tiyaaba yow di fayee kooku ki nga tooñoon mu koy def ba sa tiyaaba yépp jeex lan ngay mujjee def day mujjee jël ñooñee seen bàkkaar jële ko ràngaat nit ki day mel ne militaire yooyu di dem guerre ni ñuy soloo ak saak yi ñuy yor ak ni ñuy diisee bàkkaar yi noonu lay def ci doomu aadama bi alhamdulilah su ko defee ñun la demal jéggi siraat te siraat daa sew comme caas di yëngatu ni jaan bu ñu laal te deewagul te mi ngi ñu gàcc ci kaw jahannama su ko defee nit bu yéegee siraat yëngatu rek mu barastiku daanu si biir safara si wala yaas billah boobu day fekk mu diis moo tax tooñ baaxul kon yàlla na si yàlla musal amin yàlla na yàlla defal nu jàmm imaam nee na li mu wax léegi nag ci mbiru weer bi noonu rek la demee wax ci bari na ci waaye buñ ko doon teg ci xam-xam teg ko ci jàngale yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam lépp mën na yomb ndax koor gi bi muy dugg ci fan yooyu mboolem borom xam